mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg lakulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indi ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi leen di safoo di ndamoo di tiitaroo mais maa ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na leen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi bépp néew dul yàlla moom yërmande yàlla mi am yërmande yàlla na yàlla def seen yërmande ci ñoom ay ca contentement lay doon toujours rek ak mbégte bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen nee naa leen li nga xam ne moo ñu yokk doole mooy ngeen di abonné di aimer surtout di partager ay ca ki nga xamante ni mooy Ama Dia nee naa la mooy borom arène nationale borom journaliste yi waaye mooy borom bëri révélation yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf mu tëgg li nga xamante ni mooy le 21 fële ci arène nationale macha allah tëgg ci ki nga xamante ni mooy réew mi ak mbay di foncé ku ne xam ne ni combat boobu combat njar ndéem la parce que ñaari xale yi nga xam ne ñoo war a daje bu arène nationale le 21 di ngeen gis lu doy waar waaye damaa seet si ki nga xam ne mooy chambre 10 ay mbër chambre 10 bonne façon tur la chambre 10 turu nante la nante ko moom mi ngi noonu kon nag mbëru nante yi lay doon après dinaa xool adversaire am moom mbëru wesh-wesh yi la wala nu demee noonu parce que làmb ji léegi ñaari camp la am maa ngi lay nuyu di la ziar gannaaw wa sant yàlla di julli leen si yonent bi di sant suma ñaari waajur di sant fi ma dëkk waa Ñaaxurab surtout sama waa koñ waa Mbaari Kalla di leen bëggee bu baax di sant man la sama waay kaso yi fépp kaso nekk Sénégal 37 kaso yëpp ñu ngi leen di bëggee di leen tàll loxo di leen sàkku ñaan ñu wax ñu ñaanal ñu suñu combat bi ñu jëm le 26 incha allah rabbi. ginnaaw bu ñu nuyoonteeg mbokku internet bi ba pare nuyu nañ tamit ñi nekk ci kaso yi ñaanal leen yàlla. lu la booleeg chambre 10 da ngaa def chambre 10 wala tur bee la. non du loolu sax naan téye ko abonné rek mooy loolu yaa ma gën a xam. noonu la demee quoi. xamoo chambre 10. chambre 10 gars yi nante dem nañ visiter ba ñëw jox ma information yëpp. wax nañ la li fa nekk. non maa ngi tey dem naa fa visite sax mooy loolu. waaw jaar nga fa jaar. non jaaruma fa jàll visite rek lañ ma fa yónnee. visite rek lañ la yónnee noonu la demee waaw. wax la li fa nekk ak chambre 10 ak diisaayam. rek nga jël tur bi daal koy àngoo. loolu dara man maay représenté Jëlmaani si làmb ji. noonu la demee. ban message nga leen di lancer. waaw gars yi mooy loolu rek waa gars yi Sénégal président de la république la ñuy wax dañ bàyyi xel ñu nekk si kaso bi jeunesse Sénégal yëpp a ngi si kaso bi jeunesse bi war a defar réew mi Sénégal ëllëg ñëpp a ngi si kaso bi ñu gënaat juge yi di gënaat xoolaat seen mbir waaw ndax kaso bi bëri na si ñoo xamante ni ñu ngi si biir kaso bi wallaahi defuñu yëguñu am na ñoo xamante ni nag nattu dal na leen si mais wala sama waay war nañ gën a visé waat xoolaat kaso bi bu baax a baax gën a seetandiku ko waaw loolu nattu dafa metti yàlla na yàlla tegg nattu yëpp mais yaa ngi am adversaire boo xamante ni macha allah nga nekk ay xale foog naa bi mooy premier combat am comme deuxième combat am bi nekk sa premier combat nga war a ñëw arène nationale mbapat yi nu mu demee woon. fii booy duñ topp cuune. billaahi lii buñ ko defoon suñ kañ li mu nekk équilibre la nii. buñ ko defoon suñ kañ mais rek paay sax dañuy génn. waxuma la xale yi rek. courant na mais rek paay sax dañuy génn. lii de booy coow lii depuis mbapat la barki alxuraan. tourne waaw toj ko rajax rek. waaw. kan nga ci gënoon sonn. booy yëngalee naa ko fu ne. foo xalaat rek dem nañ fa mbapat. mbapati nañ fu ne. waaw noonu la demee. mos nga dajeeg sa adversaire mbapat. sama adversaire de fii moom si làmb ji laa ko soo gisee quoi. xam nga ko. non xaw jëmoo ko xam sax yung la kooku ngaa ko séeréer la. ne booy nañ benn jooy la ma ne matul jooy benn onk la. kooku ma fi yaa ruqu néew bi laay woo rek àllu feraay fii rek tey day dem yi. waaw ñu ñëw géemal ma ko quoi. mujjee waaw làmb ji dégg ma ne la benn gulo la yaa golo laa koy jox génne ko àddiya quoi. noonu la demee waaw. ana yaa. yaa ngi daaru ci bu. barki yàlla yaa golo benn saraxam lu ko loolu saraxam la quoi benn bootal la. yaa laa koy jox rek. sëf ko sóoli. naa ko dóor ba muy onk. barki alxuraan mokka mi di néewi dama koy dóor muy onk mokka mi di néewi. ci biir géew gi mboq mi di néewi. déggoo ma de bu ma ko buñ congee mu dóor ko mu dee. kooku daa baax kooku. kirim si làmb ji. barki alxuraan ma koy géem suul ko. mais soo xam ne moo la mën. non man góor buy takk ngemu mënuma. waaw góor buy takk sër. buy jëm si kanam mënuma. du faw bi la ma dàq du dara. làmb da di man la sama waay
dafa am nu mu demee woon sax am ñu tënkoon moo tax ñu yéex a fal la nii sax man la sama waay mais buñ bàyyoon suñu début ba léegi kon fi ñuy dégg booy yi nga xamante ne ñooy calli si arène bi dégg nañu fu yaaw mais suñu waajur ñoo ko xawloon nangu ñu ko doon jaanteeg ñoom comprendre nga mais man la sama waay bëri na booy yëngal si town bi fii booy yi ngay dégg ñuy bëre maanaam ñoom tëgg nañ suñu làmb ñuy dem ba ci suba ñu koy ruux dawee nañ ko fu ne booy yi ngay gis ñuy balballu nii ku ma ci fekkaat si ligne bi nga xam ne maa la gën a dof foofu daa mel ni sa xeleñ ci kaw de ay yéen booy noonu waaye man du ma tudd tur booy mën tudd den may bës déggoo man ma dox di ragal man ma dëkk ruq neew alu feeraay fi nga retee day dëmm yi dëkk baalee 13 nii baalee 10 waaye are fas yi nekk fii ma yoroo si bab yi man la sam waay are kaa yàqu lépp am fi ma gis lépp du waaye man naa ragal man su ma ragalee toj waaye su ma ragalee booy fii lañ may ganif lañ may génnal fii léegi vraiment déggoo ma ne làmb ji sama métier la moo tax ma ne leen paaka maa ko jookaa buntu kilin ko métier làmb ji sama métier la ku si teg loxo dama lay rendi looloo làkk waaye loolu nante xam nañ ko langage nante waaye booy xam nañ lépp mais moo tax làmb ji ngeen yóbbu ko ci nante yi ñun duñu xam li ngeen di wax non nante yi ñooy làmb nag jamono ji làmb ji ku doon nante bokkoo ay wees ak wusuus yëpp dañuy xaar fii xaat kooree fi nekk indien yi billaahi ragaluñ dara booy mooy loolu dañ ma ñaax boobu ba léegi gaan essane ma war a samp taxaw ñu xam ne ñoom liñ ma yónni ma xam ne ragalu ma ko war ma ko war a jëli ji waaw te fi ma jëm ragalu ma ko benn yoon seen waa Ñaaxorob yëpp tamit di sant sama grand balaa nga leen di sant defal ndànk adversaire bi ngay bëreel sànq ba léegi yaa ngi kii di dagg sa yaram waaye séeréer la boo xoolee sax xam ne ñemewul barki alxuraan wadd la kooku waaye yow kooku kaw la balaa paas ñëw kooku maa ko gën waaye yow man ma juddoo si town bi yaroo si mbeex mi xam lépp man fi ma dëkk nii man la sama waay ñaay la woon ñun ñemee xuus si biir ñaay ba léegi ñun amul lu ñuy ragal deret bi la déggoo booyee naan la 600 bi la 600 bi la 600 bi la duñu ragal déggoo séance d'entraînement séance d'entraînement c'est pour 2 séances la ñuy def quoi ñun Lac-Rose mooy Ñaaxorob mooy Lac-Rose quoi bu ñu xëyee dañuy matinalu ji bu ngontee ñu ñëw équilibre physique contact waaw bu ngoone balaa ñoo dégg suñu gàlle am na suñu benn grand bu ñuy jàngal xeex fa la ñuy dem quoi yaa ngi jàngal xeex ba tey waaw yow laa mujj crime laa si def nga naan may booy nante yi topp ma sama ginnaaw waay booy xaar barki alxuraan loolu la demee booy yi topp sa gannaaw ñu ngi ko waxee léegi duñu topp cuune le 21 ku ne xam ne ni arène nationale dina yëngu parce que ñi nga xamante ne ñoo ci tëgg dañoo am mbooloo macha allah fan la mobilisation bi toll. man Mbapat laa commencé jaay 3 blocs billets 300 billets Mbapat kon xam nga soxla comme arène léegi arène amul xalaat te booy Mbapat ñi ma doon wuyu sil ñi Mbapat maanaam am na ñoo xam ne ñoo bokkoon secteur dañ ci doon bëri. est-ce que comprendre nga loolu sax taxawoon na damay jaay ay 300 blocs mais bu lii bu ñëwee 6 blocs mën naa kaa jël nga naan ma kii. xëy dama ragal loolu yow man li may topp xajul arène nationale bañ ci dem le 21 incha allah rabi ngay soog a. 21 daal lay leer. lay leer. Omar am nga mbër de. mooy champion la di bëgg gars yi ba. di bëgg gars yi équipe bi yëpp. waaw parce que ñëpp ay mbër la na parce que moom moo njëkk a fël la mais ñëpp ay mbër lañ quoi. te ñu fay nekk ñoo xam ne. comme ni ngeen nekk ni suñuy jigéen quoi saa bu leen woowee ngeen ñëw jàpp si te beneen booy bu amee commande ngeen koy defee tamit waaw moom bëggoon naa dugg si làmb bu yàgg mais ay parents am ñoo nangu loon pour mu dugg si làmb mu nekkoon benn affaire boo xam ne dafa xawoon métti quoi avant ñu ko lijjanti mais yàlla def na li gën quoi ban bàyyi ko mu dugg si làmb quoi waaw incha allah dañu jox rendez-vous le 21 rek bu ñu ñëwee dinañ xam ne booy bi carrément macha allah mooy loolu ki dëgg nañ grand combat moo kii moo Bébé Talfa mu yàqu Bébé Talfa mii dëgg nañ grand combat am tey booy kii booy ba Sénégal mu mën a bëreel nii soit bi di woon moom de waaw soit bi di woon bëri Sénégal soit bi beneen booy la woon mais il faut mu bëri kii daan ko après yaa ma gën a xam mooy loolu. ah bëri kii daan ko ba te Sénégal lañ ciy baax. non bëri Sénégal booy bi moo ko man bokkul sax benn jooy la yàlla xam na ko billaahi boobu ñemewul woon sax ñemewul woon de gars yi ñu ko dugal na nga jël combat bi parce que maag booy bi ñoo ànd maa ko yóbbu waaw. kon daal pare ngeen le 21. non pare nan incha allah 6 points dañ koy indi incha allah rabbi 9 points la woon beneen boobu indi na 3 points booy jëne bu ndaw waaw mu des 6 points dañ koy indi incha allah. 6 points moom bëri na démb ba daan. waaw barki démb booy bi waaw. waaw incha allah moom 3 réew 3 incha allah. moom mooy bëri 5e combat incha allah. day bëri daan jël suuf jox réew. kee may buur réew booy bee taxaw. waaw bu ko joxee suuf si gars yi ñëw yow jàpp daan grand combat bi incha allah jàppal woon dëkk fii yaatu am na lépp. doo noppi rek. ayca mi ngi noonu. man maay raaji bu Ñaaxorob. du tur waay yow. man maay raaji ñu ma naan Bébé Zarko maa ngi nii combat bi pare nañ si lépp. kirim la ñuy indaale dóor ba mu tëdd ñu gas suul barki Seydina Mohamed di wax gaa ñu defar foofu noonu ay almeer yi mbëri foofu nañ ko defar si ginnaaw noonu. ba kon boo leen di ñëw di ngeen indaale caabi chambre di. déggoo lépp la ñuy indi ay sémmiñ ak lépp loo xalaat day ñëw
barke sëñ Bamba dégg nga luy yomb boobee dañ koy dóor ba mu tëdd laa tëdd ñeret. félicitations. waaw merci waay. ko doon bëre. booy ba benn booy bu dëkk kii Kër Masar jëmus la tudd. xamoon nu mu tudd de. xaw ma ko de. fàtte nga ko ba nga ko daanee. fàtte naa ko bu yàgg. foo jëm. fu ma jëm comme booy nekk fi di raji comme booy nu ko waxee rek. fii booy yi dañoo bëri te am nañ ay tur. xaw ma leen sax man xaw ma si benn booy instant yi mooy loolu damay doog a teew xaw ma si kenn waaw booy yëpp booy mu ngi si biir mooy loolu bul jaaxle yow. ayca mi ngi noonu wóol say mbokk. waaw balaa ma mbokk woo samay mbokk nag sama doom yi gànde yi sonn si man booy yëpp kon du TikTok lañ yor ubbi ñu ko dara ngir man kese barki alxuraan depuis mbapat ba léegi billaay wallaay taalaay ma jaral leen ko tamit gaan ñuy sonn ma war leen fay bor bi ñu doon sonn di taf ay photo taf ay entraînement heure bi nag njar ndéem bi jot na ma war kaa jëli ji ñu gën a mën a salone barki alxuraan ndax man lamb dugguma si man la sama waay pour nii dama viser sama kaw pour doon champion ndax bàyyi naa lu bëri ngir lamb kese lamb dama koñe si lu bëri ma teg lu bëri ndax lamb waaw booy nag ama seen fay quoi ñoom ñooy sonn si man xam nga ku si mel ne ay sellu grand Omar Touré xam nga booy ñàkkura bu ma limee damay jum cat ba cat gàlle Bakar Ndiaye ak seen waa kër comprendre di sant suma yaay tamit bu baax sama yaay billahi wallahi sama yaay dafa sonn si man gaan man sama kii du woon lamb sax man baay famille bu baax laa bokk wallahi lazim lamb lu baax la. waaw lamb bu baax la mais man su ma non billahi noonu la demee man sama yaay dama ko bëgg a teral quoi ndax mère bi amul. nee ko maman je t'aime. maa xam mi ngi nee nee ko maman je t'aime. maa xam na lépp billaahi sama yaay di noonu la demee billaahi dama koy jël man fa ragaluma fi ma jëm. nee maman je t'aime. mère xam na lépp man mère sama xol sama yaay mooy sama àdduna mooy sama lépp. man ci mbëggeel su ma koy jox si kaw suuf kenn rek gannaaw yàlla ak yeneen bi sama yaay laa jox lépp. sa gel bi wallaahi maa dem dox ma si yooyu. xam naa ko. wóor na borom asamaan ak suuf gel day xaar ak mère bi ngay bañ mu mere la xam naa man la. sama yaay mooy sama àdduna man amul si kaw suuf lu si taxaw sama yaay laa si gën a bëgg. wallaahi noonu la demee. Aïcha mi ngi noonu nee naa la Ama Dia moo yëngootu fële ci arène nationale le 21 ci diggante gi nga xamante ni mooy réew mi ak Mbaye Difoncé mi ngi noonu. maa ngi woo waa Difoncé tamit waa Difoncé. ñu ngi nii. waa Difoncé maa leen di woo bu baax. di woo sama patron Nguer. ruq nigérien yi xam nga ñoom Baba Démarreur Alaaji Karran xam nga ruq boobu ñoom Pa Fall moteur xam nga loo xam ni ñoom kii nu mu tollaay Babel Turbo di woo sama boy ñoom Bamba 180 ñoom Fallou ñoom Souleymane ñoom père Xisba ñoom père Fallou yëpp di wax Cheikh bu gàtt ñoom père Mass ñëpp ñu ñëw jàpp si làmb ji di woowaat sama patron bu baax naka Nguer ñëwal jàpp si làmb ji boole gi booy ñoo bëgg a dem esat génn jël ñu ay carte jëndal ñu si bolo gi di woo tamit fi mel ni fii monsieur Théophile Mbengue di ko waat si lamb yu baax ma ñoon laay suñu papa booba jàllo su comprendre nga di woo ma la sama waay Kër Massar ñàgg ñàkku rab daaru cubbu su comprendre nga jaxaay su comprendre Parcelles Assainies yi su comprendre nga cité gendarmerie Alaaji Paate Kër Massar cité gendarmerie ba Tivaouane Peulh di woo ñëpp waaw boo fa yarax sax noonu laa fa amee ay nit barki alxo billaahi yarax maa ko fa mbooloo bu fekkee yarax ëpp ma ko fa mbooloo yàlla ma jariñu yarax maa ko fa mbooloo waaye yow déggoo ma xanaa booy kii benn géeb waaye kii dafa mat benn oncle la toog mu wadd waaw noonu la demee waaw di jox gars yi rendez-vous waaw di bëggee méta production quoi moom ma ko njëkk a tëggal grand combat Tëngéej mais lamb ju yàqu woon quoi lamb méta boobu moom moo woon a gën a grand combat xam spécial waaw tamit di jox gars yi rendez-vous le 18 incha allah open press fi lañ koy defee ni nga bëgg a boole moo xamagul information boobu sax dama bëgg a boole open press bi ñoom ñaari mbër yëpp waaw xam nga kee moo mag mais yaa ma gën a xam lépp ñàkk rob la quoi ma bëgg a boole open press yi def ko benn incha allah rabbi le 18 incha allah loolu lañ bëgg waaw incha allah rabbi di bëggee ñàkk rob ñëpp di bëggee seetlu mii parce que su ma ko jotuma ko seetlu laay woo quoi xam nga la mbër tey mbër yi si ëpp tey ku si nekk ñu si ëpp ñoom si ñoom ngay jëm direct mais mbër dafa war a am gétt dafa war a am xam ne boo ñëwee si moom ngay taxaw xam nga mbër loolu moo koy lancé promoteur yi si loolu la ñuy gën a sawar promoteur bi la gën a bëgg a mbër mooy kii oo mbër mi jox ko keneen naka dala wax ak moom man ba ma nekkee Omar ba léegi képp koo xam ne mbër boo xam ne bu ma yor la promoteur bi musul wax ak moom téléphone loolu ma ñëpp a tëgg na Bakar Yaram Aar daaw dafa ma woo téléphone na ma carrément li nga yoree mbër macha allah parce que da ngay taxawal combat ba lamb yi taxaw du wax ak mbër bi benn yoon te booy bi noonu la mel quoi lamb ji li mu si am dama kaa aw naka fekk ma arène nationale loolu la si am mu ñëw ñu bëree waaw Serif laa si waxal mu woo ko mu ñëw te incha allah loolu ko defee si yéen boo yëpp si kàttanu yàlla waaw dañuy jox rendez-vous incha allah le 18 te bëgg nañ tamit bii di ñëw ba dañ ñëwaat bii ñëw loolu lay doon wala koñ ba gaa yëpp toog xam nga ñu yaatal ko parce que affaire bi dama bëgg mu gën a am kii quoi incha allah rabbi waaw di jàllawaat fii dañ koy am benn dëkk waaw suñu benn booy boo xamante ne ndeysaan El Hadj
di ko jaale waa famille lépp barke alxuraan dama doon wax jëlal combat boo jëlee combat xeex la doon def moom te doon jàngawaale boxe quoi dama doon wax jëlal combat mbër boo jëlee combat ma jàngal la xeex barke alxuraan combat bi ba ma koy jël 2 jours laa ko jël mu wàññeeku waaw di ko jaale ay waajuram waaw di sama boy yi nekk si biir tamit ku si mel ne ay Demba Gulaaje ay Bamba Pandiaase ay man la sama waay ñu ko tuwaay raa bi dëkk fii waaye gàlla ñang baalo rek ñang baalo bi ma ñoom njoon xam nga di leen masawu coono gaan gaa yi fa nekk ñëpp waaw leen wax yàggatul léegi-léegi rek ngeen ñëwaat si ñun ñooy ànd si lépp ay gulaaj dañuy sonn si man barke alxuraan lii dañ ko waroon fekkee mais ñu ngi si biir di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm quoi loolu dem di sant waa Ñaaxuri kullukum nag su ma limee damay jum koñ yëpp di woo arrêt sareet bi arrêt kaay yaaxu est-ce que comprendre nga sama waa koñ ñoom sareet borom sareet yi ñoom zoo ñoom bas est-ce que comprendre nga baxaa sambar dis bi ñoom ñambe gétti mbaam yi di woo ñëpp di leen wax kàmb ga waa kàmb ga diisoo renaissance mbag man la sama waay fépp ginnaaw raay cat ba cat but li ko tàmbalee arrêt bàyyi mbër ba tableau daaru ñëpp maa leen woo si làmb ji bàyyi ma kenn waaw noonu la demee